mbokki internet nuyu nañ leen ziar leen tey ñu ngi ñëwaat ak yéen ci suñu émission biir néegu sëy fii si suñu chaîne YouTube UV Universel Vision chaîne bu mag bi ñëpp seetaan ñëw ak yéen nag ci suñu thème bu am solo muy fiiraange ci biir néegu sëy ñu ngi am mbégte ak contentement nag àndaat ak yéen suñu mbokk internet yi saa su ne yéen ñi ñuy suivre ñu ngi àndaat ak yéen di békk yi leen saa su ne ñëw ak yéen nag ci suñu émission comme niñ leen ko waxee biir néegu sëy nag la ca ne bari na rawatina nag tey ñu tabb ci thème bu am solo muy fiiraange nag lëmbe na àddina yàq na couple yi jaxase na fépp jaxase na kër yi jaxase na fépp sama mbokk jigéen ñi ñii di souffrir ñi ngi naan góor ñi la ñi naan jigéen ñi la ci même deux côtés yëpp la ñuy waxtaanee tey feggoog ceeg suñuy invité yu ñaawul yi ku ci mel ne soxna Mayram Diallo mu Al Amin ak Papa Ndiaye ak tamit ak soxna Zainab Gaye di Mamadou Lamine Cissé Dia ànd ak yéen nag am mbégte ak contentement di leen wax ngeen suivre suñu émission bi tey ñu xanaa ñu jox suñu xarit suñu soppe bi di soxna Mayram Diallo mu présenté wu ñu duggal yéen ci thème bi. asalaamaaleykum mbokk internet yi di leen nuyu bu baax a baax di leen jaajëf di am mbégte bu rëy ci dalal bi ñu defal ci émission bi soxna Aïssa maa ngi lay doon yéen ci laaj bi wér. waaw kay ñu ngi lay fay nuyoo soxna Mayram Diallo di la dalal bu baax di la wax dalal ak jàmm ci suñu émission bu mag bi seen émission bu mag bi biir néegu sëy kon nga joxal ma micro bi rek papa mu am kàddu yu ci sànni. asalaamaaleykum monsieur Cybernet yi ñu ngi leen nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant leen nuyu di nuyu gën a màgg gën a yaatu gën a tamit respect am respecté moom ñu kontaan nañu bu baax a baax ci dalal Universel Vision dalal UV waaw di xaar rek laaj ak tontu ñu dem si jàmm merci. waaw soxna Aïssa ñu ngi lay fay di la jaajëfal di nuyu mbokk internet yi di leen ziar di kontaan nag ci dalal bi ñuy dalal ci sa plateau fii ci seen YouTube bi ñu naan Universel Vision di jaajëfal waa Universel Vision bu ko defee di nuyu ñi nga xam ñoom laa bokkal plateau bi ku ci mel ne Mayram Papa ak Cissé Dia maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp. waaw kay merci beaucoup ñu ngi lay dalal tamit macha allah sa sañ sa rafet na nag. macha allah laf cat. merci beaucoup waaw kay xanaa nga joxal ñu suñu consultant bi rek micro bi muy Mamadou Lamine Cissé Dia. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah soxna Aïssa ñu ngi la fay nuyu di nuyu suñu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo ñun si seen émission bu mag bi muy biir néegu sëy di leen nuyu di leen ziar di nuyu tamit sa invité yi nga xamante ni ñoom nga dalal tey di am mbégte ak kontaan bu baax si teew si émission bi. waaw kay ñu ngi leen di fàttali rek ñu ngi fii ci seen chaîne YouTube UV Universel Vision nekk si seen émission biir néegu sëy tey nag tabb ci thème bu am solo muy thème fiiraange nag comme ni ma leen ko waxee sànq rek fiiraange lëmbe na àddina jaxase na couple yi kenn xamul nag ci côté jigéen ñi la kenn xamul ci côté góor ñi la xanaa di déglu sama invité yi rek lan lañ ci war a indi di jox soxna Mayram Diallo sama micro rek di ko laaj soxna Mayram Diallo yow lan mooy fiiraange ak noo ko gisee ci jamonoy tey. fiiraange nag ñu joxee si jamono bi fiiraange mooy lu am la ndaxte lu tax mu ne ma ne lu am la muy bëgg ku bëgg fiir waaw à chaque fois dañ naan boo bëggee da ngay fiir mais nag ak sa sago ndax boo demee ba amatoo xel ndax dañuy considéré bàyyi ko ngeen jégal ci kàddu mais ku bëgg fiir à chaque fois nag waaye nag di la sa xel ndaxte fiiraange mën laa dugal ci lu ne ba koy rëccu ma laa kaan di ko sa xel bu baax a baax comme ni ñu ko gisee daal fiiraange mën ngaa fiir waaye da ngay jiital sa xel. waaw soxna Aïssa da ngay jiital sa xel. parce que comme ni ma la wax rek boo jiital sa xel mën nga dugal si tuuti bi te def loo xam da ngay rëcc. amoon na ne bëggee woo ko noonu. ku bëgg fiir. amul mag amul ndaw. déggati naa dëgg. ku bëgg fiir. nag chaque jour jiital sa xel. waaw kay soxna Mayram Diallo ñu ngi lay jaajëfal bu baax comme ku bëgg fiir. chaque jour damay naan góor la ñuy jiin baraama tuuma te daa ko doon loolu du góor tey jii su ñuy wax fiiraange dafa nekk loo xam naqaru xol. naqaru xol suñ koy wax nekkul benn nit ci keneen da ngay toog rek am naqaru xol dafa fekk dañ la koy teg. te naqaru xol. chaque jour dañ bëri dañ koy wax naan nii dafa am xol dafa parfois ñu xol dafa bon fekk du xol bu bon. naqaru xol daal damaa
kan moo la koy teg. nit ki sa partenaire sa partenaire moo la koy teg. xolam mën na merci benn affaire lu yomb. tey jii balaa mbal du ma leen accuser parce que tey jii nit ki moom comme ma koy waxee ku bëgg daal moom fii parce que tey jii c'est la clé de toutes les portes. tey fiiraange tey jii si ñëpp la tey jii fiiraange boobu noonu tey dama koy send si ñaari affaire benn en sens positif benn sens négatif. sens positif mooy nit ki moom soo bëggee moom soo nee fiiroo moom wax dëgg fa ne relation mën nañ ko jël tegi ba de côté. est-ce que boo bëggee war ngaa fiir ba mu jéggi dayoo. soo bëggee war ngaa fiir ba mu jéggi dara. mais da nga koy limité xam tamit nan ngay fiiree ak tamit nan nga koy tamit gérer. tamit bu sens négatif. mooy tey waroo fii tey bay def naka su dul noonu ba tey jii soo paree tamit di ko réccuwaat. waaw ni loolu jar naa bàyyi xel tamit. waaw kay ñu ngi lay jaajëfal papa waaw waroo fiir bay def naka su dul noonu mu nekk loo xamante ne lu am solo la ñun jigéen ñi nañ koy bàyyi xel fiir bay def naka su dul noonu ndax jamonoy tey li ma gis la ma gis doy na waar kon nag ñu jàllale suñu micro rek jox ko soxna Zeyna mu am lu mu ci wax moom tamit. ni nga ko waxee rek ku bëgg fiir ñëpp xam nañ ne ku bëgg fiir fiiraange nag nit la ñëpp a cay fanaan waaye daa am ñoo xam dañ cay biddanti te boobu la ñuy bañ biddanti ba la ñuy bañ ndax biddanti ba mooy waral nga def loo xamante ni sa waroo koo def waaye nit ku nekk ki nga bëgg am nga droit fiire ko te nag kan la ñuy fiire mooy ki nga xamante ne si nii en général damay gis na ñu naan nit ki boo demee bi di ko fiire rek amatoo ci moom confiance. dëgg la loolu la ñuy wax waaye fiiraange néeg bu ñëpp fanaan la. dëgg la jigéen ña fa fanaan wala góor ñi. góor ak jigéen parce que fiir moom nit a koy def. te góor day bëgg jigéen day bëgg. kon ñoom ñaar ñëpp ay fiire. kon côté yëpp. ñëpp ay fiire góor day fiire jigéen day fiire. mais nag nit ñi nag dañoo gis ne jigéen léegi fiiraange jigéen ñee gën a danger parce que léegi jigéen ñi dañuy gis ne. seen fiir moo leen yóbbu foo xam ñi def loo xam waruñu koo def. loolu la parce que chaque jour ni léegi ci ay cas. mais nag nañ fiir gu yem rek. parce que nag nit ki tamit boo ko topp ko ba mu sës. di nga gis ci moom loo xamante du la neex. te mooy waral tamit sa fiiraange yóbbu la nga def loo xamante ne si mooy loolu. soxna Mayram Diallo nee na ku fiir dañ cee ànd ak sa xel. dëgg la boo àndatul ak sa xel kon mën ngaa def. dëgg la parce que boo fiiree. soo fiiree ba dem topp loo xamante ne si mooy la nga dem ba dootoo ànd ak sa sago. il faut que nga jiital sa xel toog. defal sa bopp tuuti. sinon sama genre ñoom papa yi ku leen topp ci seeni yëf. di nga def loo xam ne waroo koo def. en tout cas daal nañu ànd ak daal yenn yi ñuy bàyyi ñu sedd bañ a topp suñu xol ak suñu mbëggeel bay def li ñu war a def. loolu daal laa gis. waaw kay dëgg la jigéen ñi nañu ànd ak dal. mu am leneen lu ma ko laaj tamit ci fiiraange tey jii damay gis ni jamonoy tey Mayram damay gis ni jigéen ñi dañuy fiir ba mu jaral leen di gànnaayoo sax ay paaka ay yu kenn xamul ay armes yoo xamante ne tey bu doon seen sago dañuy jël rek poignardé ko seeni borom kër wala poignardé ko ki ñu seqal wala ki ñu àndal te loolu est-ce que jar na ko. damay naan gis nga nit ngay gëm sa bopp. nag sama xam yaay kan. bu di jigéen. xamal yaay kan nag sa bopp. parce que tey li ma mën a wax tey boo ne tey kenn mënu leen topp sa ci biir. tey kenn mënu leen lijjanti ba am am tuuti. yow sëy moo la tax a jóg. gëmal ni sëy moo la tax a jóg. am na leneen loo ko bëgg a tàbbi ak loo bëgg liggéey ni say njëkk. ndax jigéen moom bu bëggee rek dof na moom. jeex na. bëggee dof na. jigéen day bëgg. waaye est-ce que góor dina bëgg. bien sûr. góor yi bëgg ba mu neex. waaye nag dañuy des fois di am ñoom bëgg ku leen foowee. te jigéen ñi lu yomb suñu ba mu ëpp. nga foowee ko nag. dëgg la. léegi war ma ne nag góor kenn du ko topp sës ko ci biir. waaye tamit gisoo ni est-ce que du góor ñi ñoo jàpp jigéen ñi ba sës leen ci miir. waaw Aïcha wax naa la ko léegi. nee naa la góor ñi kenn du leen topp. jigéen ñi dañuy faral naan jigéen ñi. waaye nag am na lu olof wax de. nee na bu ma nee du ma la topp. day fekk fa ñu jëm. Aïcha bu bëggee sëy dëgg. waaw ndax laa jóg. waaw doo am luy ndax looy xool. dëgg la. sëy moo la tax a jóg. gérer sa ménage ba mu mat. leneen li muy defi ji. war la concerné ndax mënoo koo téye. mënoo ko tey sama suuf tànk nga yem mënul nekk. dafa li la war. même bu génne di ko uti mu xam ne que ma bàyyi ginnaaw. ma tey na ko loolu laay conseillé sama mbokk yi. waaw kay am naa mbégte ak kontaante macha allah kàddu yi am na solo xanaa rek tamit di passage micro bi ak sama papa mii nga xamante ne yow am nga soxna yow. man célibataire laa moom dëgg fa neex yàlla. waaw kay célibataire yi daa mel dañuy fiir de. te instant yi bëggantee gu ma ndax instant yi pare gu ma. pare boo. waaw waaw. ndax dafa wax du doy waar léegi. dañ chaque lu ma koy waxee rek ñun dañuy accuser que ñun ñëpp ñun la. te nañu waxante dëgg. tey infidélité tey su xamee rek ku jigéen moom moo ko liggéey parce que moom matul moom nga lewul place am. ku jigéen ki moo xamul instant nan lay doxale ak nan lay gérer foyer donc
góor ki tey di xool bay dem di wuti keneen tey jii su mataloon place am di doxal lu mu doon doxalee comme si relation mooy ndoxaanante ba rek yëpp fa la tàmbalee foofu moom da ngay joxe mooy loolu da ngay matal sa place instant crédit waaw est-ce que yéen jóge tam téye na leen tamit. ñun joxe téyetuñ xam nga waaye lu ngeen yëngu yéen. xam nga joxe téyetuñ waaw. parce que tey jigéen ñi léegi nii bu njëkk ba ñoo daan jëndal parfum ñu indil la ko mais léegi xoolal bañ ñoo xam ne du nga jëndal parfum papa loolu foofu dama la fiy fekk lépp ma ko lu nangu parce que léegi papa dañuy may doo ñëw rek bëgg a tëb rek xëpp ñu ko gis nga yéen parfum bu neex tayewu leen jéeg yi nee nañ cuuraay bu neex tayewu leen yéen ci boppam yéen a poussé jigéen ñi ñuy jalouse parce que réglé woo leen yow yaa ngi naan commencé gu maa bëggante parce que jigéen ñi la jigéen yow bëggantee boo kon yow mënoo xam luy fiir kon bul jël question bi rek bëgg koo pousse jigéen ñi bàyyi leen yëndu bi nag bàyyi leen yëndu. xam nga tax mënaguñ bëgg su ma nee bëggantee bi ça veut dire que dafa am dañu dugg ba génnaat donc mënaguñ bëgg suñu xol duñ ko joxe ñu koy yàq instant ay xale ndaw la te jigéen ñi tey lañu waxante dëgg góor bu la taara ñoo taara ton duñu àndal ku taara dëgg neex papa loolu fu da nga ne jigéen ñi jonge wu ñu am nañu jonge ba fu jonge la am na jonge dañoo jonge ba seen am nit jonge mais taxaw ko góor ki gore doyul am na de am na jigéen yoo xamante ne dañu ba mbaax ba ku leen gis ñee leen nam kaadu jonge bu nga téye góor moo jafe tant que gorewu na yéen ñi na gorewu ko bañ ko daw moo ko téye waaw kay loolu ci poñi la ma nañu waxante dëgg tey jii góor mënoon dañ koy téye mënoon tam mënoon da nga koy jël di ko natab di wala di ko uuf sa kaw te 3 heures du matin nga koy yee di ko wax sa problème donc góor boobu noonu nu muy toogee si kër ga wala nu muy sa xel nu muy nekkee si moom mais à chaque fois papa non nit ki da ngay dégg ñu naan koo féetee tant que sa jonge mat lawul nekkul sa jonge di parfum la su cuuraay yooyu affaire yi sa bu ñu koy waxee sa laal bala benn lépp instant yi fa ndoxaanante ba la tàmbalee ndoxaanante ba saa yoo fa lay njëkkee yëpp instant yi ku jigéen ku nañu waxante dëgg soo mee ba def li ngay def ba ñu takk la après changement day am léegi ku góor gi tamit dugg na ma par li muy def day dem wuti dem kenn noonu nga ko gisee. yaakaar naa ne papa li mu wax léegi dégg nañ ko parce que nee nañ jigéen ñi dañoo fiir ba dañoo ñeme sax waxi guddi dañuy nekk ci guddi gi di la ray ak wax ci papa mais papa damay dégg mag ñi bokk naan sa jëkkër boo bëggee am loo koy wax dangay bàyyi bu guddi jot nga pëkkal ko boo ko waxtaan ak moom kon foofu yaakaar naa waxtaan boobu wartu mën a yàq dal ndax li ngay nekk di coow di wax di tëb di dal danga kaa war a yee Aïcha waxtaan ak moom waaye nag li nga xamante mooy lëndëm ci sa xol nga laaj ko mu leeralal la ko du dëgg waxtaan lañu wax waaye waxuñu xuloo. waxtaan xuloo dégg moom naa xuloo guddi am na lu muy def sa borom kër. non nit sax jigéen sax waroo tàmm foo toll di xuloo sa borom kër genre yooyu noonu boo amee lu la naqari pour nga bañ koo xuloo toog leen ngeen waxtaan yaakaar naa li la naqari wala li nga xam mooy lëndëm ci sa xol boo ko waxtaanee ki nga xamante ne si mun ngay bëgganteel dina la leeralal loo xamante ne si dina la leer na lii jaru woon mer waaw parce que fiir gu bari gi tam yenn yi ay erreur la parce que di nga gis koo xamante ne si jëkkëram day wàcc guddee wàcc ñëw mu commencé di tëb di dal foo nekkoon foo jaaroon poser question yu bari du jeex au lieu nga dalal ko waxtaan ak moom dalal xelam bu boobaa balaa nga koy laaj moom moo lay njëkk expliqué tegal sa baaraam say am na solo lool macha allah. gannaaw ba ñu jógee ci soxna Zeynab ñu dem ci suñu consultant muy Mamadou Lamine Cissé Dia di ko laaj tamit xalaatam ci li sama invité yi waxtaanee léegi nii. waaw jërëjëf soxna Aïcha. loolu bu baax say invité liñ si wax te muy wax yu am solo comme ni nga ko waxee rek fiiraange waaye fiiraange dafa nekk lu naturel si nit c'est lu normal la tamit. parce que yëg-yëg la te comme ni ko soxna May waxee ne ku bëgg fiir c'est normal parce que koo bëggul doo ko fiir waaw donc muy ku góor ci comme ku jigéen ci c'est normal li nga bëgg nga fiiree loolu fiiraange boobu yëg-yëg mais nag comme ni nga ko waxee ñoom it na ànd ak xel nit mën nga ko fiiree mais na ànd ak xel boo jiitalee sa xel rek mën nga bañ a def musiba parce que bëgg nit ki dafa métti moom la ñuy wax ni un véritable amour qui se transforme en haine parce que nit mën nga ko bëgg dem ba am yëg-yëg boo xamante ni da nga koy aime parce que mbëggeel bi nga am si moom moo tax day mel ne jéppi day mel ni nga ko jéppi waaw loolu
mbir la moo xam ne yàlla moo ñu ko mooñaale. waaw léegi nag yenn actes yi nga xamante ni mooy ñëw après si fiiraange. yooyu la mën a xool waaw parce que nit ki mën koo fiire. mais actes yi nga xamante ni comme yi ñuy gis. waaw te mu jugee si fiiraange maanaam sa borom kër fu mu dem nga di ko topp. wala di vérifier ay portable am ak ay appel am loolu bu ngeen ko gisee rek. am na lu xew maanaam am na njort bi nga njort. si moom. muy sa borom kër wala muy sa soxna. waaw loolu nag su amee njort boobu nga njort sa xel dafa dalul am na lu tax. ci ñaari côté yëpp. si ñaari côté yëpp. waaw parce que boo demee ba jigéen ñi. di vérifier seen téléphone jëkkër. góor ñi. comme nga nekk si sëy wala nga nekk si en couple. nga fu sa maanaam soxna dem nga di ko vérifier tamit. loolu da ngay dugal si leneen. te mooy infidélité. te yaakaar naa sëy confiance. confiance la base bi. base bi confiance moo ko laal. soo demee nag ba nit amatoo confiance si moom. mooy waral ngay def yenn actes yi. dëgg la waaw mais fiiraange moom c'est quelque chose loo xamante ni normal la. c'est humain. c'est humain. yàllaa ko bindal ñu. war nañ ko am mu nekk lu ñuy yëg. mais daal fi may wax daal mooy actes yi. maanaam jëf ni ñu koy génnewee suñu fiiraange. yooyu lañ war di xoolaat. dañ ci ànd ak xel dañ ci ànd ak xel. ak dal xool ak dal. ak teey yooyu daal. waaw mais fiiraange moom gis naa ne lu kii la mais nag say invité moom ku nekk ñi ngay buuxante. waaw ñi ngay buuxante si góor ñi la. si jigéen ñi la. mais si ñaari côté yëpp la. waaw képp koo xam ne am nga xol am nga koo bëgg rek. waaw mën nga ko fii. da nga koy fii parce que nit ki ku mu bëgg. mu sañoon moom dong lay nekk. jeex na. di jaajëfal suñu temps Mamadou Lamine Cissé Dia macha allah kàddu yi am na solo am na njëriñ macha allah ñu ngi rafetlu bu baax say kàddu xanaa di ñëwaat ak yow ci kanam rek ndax pare bu ñu ci yow ndax tamit xel du doy xanaa rek tamit di leen wax ni rek ba léegi ñu ngi ci seen émission biir néegu sëy fii nii si suñu chaîne YouTube UV Universel Vision di ànd ak yéen saa su ne nag ci ay thèmes yu mel nii tey nag si thème mu fiiraange la ñu jël ak yéen mu nekk thème bu am solo.